safar yoonu murid ku fi murid safar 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 weeru murid ana soppey Cheikh Bamba safar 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 weeru murid safar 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 yoonu murid la safar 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 weeru murid safar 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 yoonu murid ku murid safar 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 weeru murid safar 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 yoonu murid safar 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 weeru murid safar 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 yoonu murid ay waay ku toppatul Yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko fi xulfulaaya safar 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 weeru murid ay safar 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 yoonu murid Seydi Malick Malami maa ngi laaj xanaa kër gi Tiijaan new fi ana soppey góor gi ci taar bi ana soppey borom sikkim bu rafet bi foo ko fekk ma nga yore parasol waaye du ragal tàngaay junjula mam Mawdoy borom parasol bi bakare darman alam lo mam kumba cham pen bëgguma pen paaje pen ana talibé Cheikh lu ko ci gono ma def sëñ Baba kat ci jama ko jërëjëf góor ga taw la mam si man ma des ca Salonique Mawdo baayu Sëriñ Babacar Si borom bone kaare bi du ko wengal du ko jengal du ko sengal fam ko tegoon daaw la koy teg ren Mawdoy baayu Alaaji Mansour Cheikh al Xawmi bayu Alhaji Abdal Si Malik Moulay Dabakh mi ni jooy te noppeegunu bayu Alhaji Habib ana taalibe Cheikh yi ñi ngi fi léegi ma xam ci dara wa laysa naf'un ala xubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mu'tari tatanimi jërëjëf yow abada wa laysa naf'un ala xubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mu'tari tatanimi jërëjëf monsieur le maire ndeysaan jërëjëf Mawdo ne sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbul ka'batil alamin Moussa jërëjëf waaye bëgguma leen a tënk de walaysa naf'un ala xubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mu'tari ta'tani e ana ngeen Muhammadun nuru Abdullahi shaybata shimin wa abdi manafin ma Husayn ya ila awlad hiwajiyan abadan ndeysaan taalibe Cheikh yi ana ñi bëgg Moulay Dabakh Dabakh Si borom be jaaw bu rafet bi ki no tuddee Abdoul Aziz Dabakh borom Ibris jërëjëf monsieur le maire
ah maa ngi kontaan ci moom it yal na yàlla fóol ndeysaan est-ce que ah Nigéria ah gis nga de mbir yaa ngoog dañ koy yenkeew yal na yàlla fay yal na yàlla fay maa la ko wax déedéet sama xarit bi yal na la yàlla sàmm ana ñu bëgg maam Abdou irhal taybata la tahma siwaha وعساك أن تغزى برؤيتها تهواها ارحل لتيبة لا تعم سواها فعساك أن تغزى برؤيتها وإذا وصلت لحقت حلم تربها هو اسم ذو العينين وهو جلاءها موسى ما نقول يعني تصير حجم البلي تهواها هي تيبة كدم المكة يال نغدم كدم بغدل واد يال نغدم waaye ku dem bul fàttee dem madinatul munawwara siyaar rasulullah xasida bi Abdou Latif Madani moo ko way waaye maam Abdul Aziz Dabakh moo ko siiwal déglul ma ngay bàkk madina nee na hiya taybatun taabat li tibi usuliha wa madinatan rabbu samma Sénégal a ngoog ku ñu laal sa góom nga yëngatu هي منية الألباب مفتاق الهدى فانهد إليها واحتنم للقاها سفية رمبونغو aram bongo song nangu njaay biram xujatam banda njaay biram xujatam ay leer yu ma jee Sëriñ Adi Touré nee na maa ko yar maa ko xam sa tub dem ba bunna lagal xeñtu sunna lu dul sunna bon na lu bon bul ca jëm da baax saxal ci woyof lool bul dem di rëy lool bul woote maqaama kon doo ko am ku aw yoonu tiijaan du wooteeg maqaama du wooteeg wilaaya su doonee ko xam nitam ñi ko tengam masul tax mu bangam dafay jaamu sangam di màggal waxam bu dee tag yonneen ba baatam ba jib da ngay wax ni moo dàq sax ay xalam moom la ñu tuddee al amin sa way juru al amin ca Tiwaawan al amin ca Tiwaawan def leen ni al amin ca Tiwaawan al amin ca Tiwaawan ndeysaan tey ma fent way ci sa way ne ma cheikh bu yaa ma na way fa'ilun fa'ilatun al amin ca Tiwaawan bismillahi may Seyda Hafsa waati jar al amin yaa jara jooy jërëjëfal ki may bëgg way mooy amin ca Tiwaawan déglu leen Cheikh Tidiane ku yor kurusam yàlla day raxas tilimam kon Tidiane bi yow na nga roy al amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way ana soppe Sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo jara jooy boo xamul ki may bëgg way mooy amin ca Tiwaawan Sëriñ Abdou mas na ma mayub xaalis li mu xaalis ba bëri na keroog saal ba sax ñëpp tiit al amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waati jar di way moo jara jooy boo xamul ki may bëgg way may amin a ngi
bayil ma leeral maa ngi way mu may aw naan yow joxal ma lii ki di way keroog saal ba sax ñëpp tiit al amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg jërëjëf monsieur le maire Ahmed yaa jara jooy xamul ki may bëgg way mooy amin ca Tiwaawan waaw duma fàtte boobale bis duma fàtte la ma ca wayoon wayul abul utaahiya la al amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgg way waa ji jara de way moo jara jooy ko xamul ki may bëgg way mooy dama dégg rek boo dee way sama xol day sedd lool rawatina fii nga waye kër gii kër alaaji njoogu gii njoogu sëñ Abdourahmane mi njoogu Cheikh bu njoogu bu bekaay am ku jóg léegi am lu mu wax ci ñaar ñi yal na yàlla lafal leen cat amiin ba soxna Asta Fall gisuma rek dama ko ameel bor na nga ma baal xaw ma foo féete baal ma waaye sama xol daa sedd ñii samay frère lañu seen baay ak sama baay la woon ci ëttu Cheikh Abdourahmane Kunta Cheikh Abdourahmane Kunta dem teewul ba tey fa ngeen toogoon fa ngeen toogaat bu ñëwaatoon duñ leen ni defaraat leen seen toogaay seeni mbokk ko wax nit baax na anay mbokkam yal na yàlla lafal leen cat damay dem ndax am mi gan waaye bu ma sañoon fii laay toog kii buy woy sama xol day sedd damay jooy xam nga ku dugg fii xam ni fii Cheikh bu rek a fi ne ci ngeen di dund jumaa jaa ngi nii fii la waaw wallaay jumaa jaa ngi nii ku ko defar mi ngi nii dama yawa yaa jara way yaa jara kañ yaa jara dooral tabala jarama Abdou Kunta Fall sigil nga diine wàcc nga yaa jara way yaa jara kañ yaa jara dooral tabala teel waay taxawal yaa dugg foofu ñëpp di wax nga jóg di jëf te bëgguloo ku wax sa jëf moo tax ma aalu wax sa jëf jëf doo turéy baraw sa jëf yaa jara way yaa jara kañ yaa jara dooral tabala ñëpp di wax nga jóg di jëf te bëgguloo ku wax sa jëf moo tax ma aalu wax sa jëf jëf doo turéy ngeen du yow mon frère xolam sedd na li nga def dafa ba njogu tali bu del si woon fal dina bëgg nde moo yoroon amu tuddee sëriñ ba woon sëñ Abdou moo ko fal la meer bàyyil ba dem yaa fa dugg Cheikh bu waruma la woon a gis dama rus yaa ko def de yaay sama jigéen wallaay waaye Cheikh bu ñii sama baay lii nga woy nii ak kaddu yi ma yëkkati nga woy ko dafa seral sama xol 1800 lan defar Njaasaan bu nu demee ba Njaasaan am juma yow la yaa fi tabax juma yóbbu nga njaboot gi Makka teral nga say mbokk teral nga say xarit Cheikh bu li ngay wax mënuma koo ñàkk bañ a wax ndaxte damay dem waaye ñii seen baay ak sama baay ak Seybaani baay Seybaani ñoo nekkoon ci keppaaru sëñ Abdourahmane looloo tax ma jël micro bi nga den nag mon frère Aliou yaa baax yaa bëgg Njaasaan at mu jot nii ngay def at mu jot nga ñëw Njaasaan kër gu ne nga dem fa lan la baax ak bëgg njabootu Cheikh bu Mohamed Kunta ñu ngi lay ñaanal te fun la gis-gis sunuy mbokk looloo ñu gën a neex fun la gis-gis sunuy mbokk ñu ngi nii toog loolu dafa sedd xol rawatina nag kii dénkaat nan la ko
Ablaye Mbaye mii dénkaat nan la ko tegaat nan ko ci sa loxo foo dugg mu dem fa loo bëgg loolu lay def looy def loolu rek lan ko sant nu ko leneen mbokk yi fii sama kër la na ngeen ma baal dama fee dëkk moo tax ma am sañ-sañu siif kii nga xamante ni nii moo di Cheikh Bou Diop waaye